taxawal nii mu nga yor bagage yi ba jël ay lébu yee xulli c'est bon ah bokk internet Seneweb TV seneweb.com dimanche mbégte ak contentement comme niñ koy defee say su ne ñu taxaw ak koo xam ne kenn dootu ko naataam la ci mim réew di doomu ndeyu Wally Ballago Seck di Omar Cheveux moom tamit ñëpp xamee nañ ko Wally Seck donc borom Pikine borom Almadi donc tey moom la ñu taxawal nii tey mais Omar li nga sañ j'espère que xeeboo ko. non du ma ko xeeb nag yow it nag yu mag yi si bis yu mag yi lañ lay écouté nag. voilà xam nga bis bi tey moom dafa nekk bis boo xam ne dafa nekk spécial suñu nam comme que boom bis bi moo toll noonu si ñun ñu nit ñu jël bis ba yëgatu ko ba mu kaw liñ si sol nii rek buy bés bi kese la bu bés passé doon di ko solaat. mais li nga sañ mbaa xeeboo ko décortiquer ma ko marron ci suuf blanc ci kaw. bii mooy Omar Cheveux sañ bi Omar Cheveux la chemise bi Afrique de l'Ouest Omar Cheveux lañ ko tuddee bii. déedéet kay mu ngi soog a waaj dama ko commandé spécial pour anniversaire Wally Ballago Seck. mais Omar Cheveux style na de. non lii dafa gaaw donc lii dafa xeex dafa wóor. mais sañ nga de Omar Cheveux lii. bu tey passé dootuma ko solaat dama koy simi bisu tey bi képp ko tax a jóg. mais bis bi lan la la jaral. waaw nabu nag jëmmu jooju moom boo ma laajee si moom dama siy sawar man awma différence sama diggante ak Wally man pour man may Wally mooy man ndax nit ki bu la xebalu sa bés yow woo koo xebal bésam man ku ne xam ne ku xam Omar Cheveux ku ne xam ne lu mu xeloo ne Wally da si dem ba jeex te sans mu ci laaj leen nag ki lenn lépp daal naturel sama diggante ak moom kon bu amul lu dul bésam bi nag dana maa faral di wax ne boo xoolee Wally at mi yëpp ñaari bés si am muy mois de avril ak décembre mooy bal des femmes marraines muy 31 décembre ak mois de avril nga xam ne mooy waaw ak mois de avril nga xam ne mooy anniversaire te nit ñi amul lu di bésam suñu bés mooy bésu Wally mooy suñu bés ñu géejoon si CES nag buy fàttali ko ne 2017 lay njëkk a tëgg si CES 2017 lay njëkk a tëgg si CES tey ñu ñëwaat si 2025 ñuy feetee 40 ans Wally Ballago Seck bokk ko anniversaire bi tombé le 12 avril ñu nar a ñëw tey wàccee fi bam doon teew. mais yéen seen diggante kenn dootu ko naataamle parce que gis nañu jafe-jafe yi la fi dal ci diggante bi soutien bi nga xam ne Wally taxawu na la ci moment yooyu c'est pas donné à tout le monde. non waaw. Nabou loolu moom bu ma siy wax sama xol dafay tooy. ndax yaakaar naa man am naa droit wax ne à part sama famille. ku ma gën a jege ne Wally Seck gisuma. te la ma nekkoon ba ma si nekkee gisuma kenn à part sama famille moom dong laa gis. gisuma si keneen. ba ni nga génnee. ba ni may génnee gisuma keneen à part sama famille ku di Wally Ballago moo ma fay fekk moo may dalal mooy waxtaan ak man wax dëgg yàlla loolu bu wax jotee di ngeen si wax du bis boobu bés bi du bési loolu après loolu di ngeen si waxtaan mais li ma bëgg a xam sama diggante ak Wally mooy am na loo xam ne jaaduwul sax ma koy wax ñii du ko gis sama diggante ak moom mais damay wax toujours yàlla xam na ne. barke Seydina Mohamed dama koy wax en direct ñëpp di ko dégg dama naan lépp lu naa daay Wally Seck ci lu métti da këpp sama kaw parce que lim def nag man moo tax Aliou Seck mi bokk ndey ak baay dox na ma Omar ma ne ko naa mu ne ma ñun de ñun ñu bokk ak Wally Seck ndey ak baay ñun xam leen fu la Wally Seck teg même yow boo ko xamul ñun xam leen fu la Wally Seck teg te yow am nga si Wally loo xam ne ñun ñu bokk ak moom ndey ak baay sama ñu ko am kon loolu dafa nekk loo xam ne lu formidable la sama diggante ak moom Wally daal mooy Omar Cheveux moo di Wally yàlla la fal cat amiin su ma yàlla VIP précise la madame Laal déet kooku nag moom soxna Aïdara moom dama ko nobo ba gëmeewu ma ko wax dëgg yàlla bébé je t'aime fort en tout cas daal man daal bu ma yàlla bëgg na ma bàyyeeg soxna daal nam naa la ba noppi daal sama sœur booy madame Seck gis naa teraanga ji rëy na si man gis naa yëg-yëg gi rëy na si man wax dëgg yàlla Wally mënoon na ma teg 100 nga wàccee ma teg ma 25 mais Wally dama teg 100 nga yóbbu ma 200 loolu bu amee jigéen ju baax moo ko man kon madame Seck maa ngi lay wax ne je t'aime fort Omar Cheveux vous dit merci encore une fois I love you. mu ngi noonu Omar merci beaucoup. taxawal nii mu nga yor bagage yi ba jël ay lébu yee xulli c'est bon ah bokk internet Seneweb TV seneweb.com dimanche mbégte ak contentement comme niñ koy defee say su ne ñu taxaw ak koo xam ne kenn dootu ko naataam la ci mim réew di doomu ndeyu Wally Ballago Seck di Omar Cheveux moom tamit ñëpp xamee nañ ko Wally Seck donc borom Pikine borom Almadi donc tey moom la ñu taxawal nii tey mais Omar li nga sañ j'espère que xeeboo ko.
non du ma ko xeeb nag yow it nag yu mag yi si bis yu mag yi lañ lay puttee nag. voilà xam nga bis bi tey moom dafa nekk bis boo xam ne dafa nekk spécial si ñun nag. comme que boom bis bi moo toll noonu si ñun. ñu nit ñu jël bis ba yëgatu ko ba mu kaw liñ si sol nii rek buy bés bi kese la bu bés passé doon ko solaat. mais li nga sañse mbaa xeeboo ko décortiquer ma ko marron ci suuf blanc ci kaw. bii mooy Omar Seba sañse bi Omar Seba la chemise bi Afrique de l'Ouest Omar Seba lañ ko tuddee bii. déedéet kay mu ngi soog a waaj dama ko commandé spécial pour anniversaire Wally Ballago Seck. mais Omar Seba style na de. non lii dafa gaaw donc lii dafa xeex dafa wóor. mais sañse nga de Omar Seba lii. bu tey passé dootuma ko solaat dama koy simi bisu tey bi képp ko tax a jóg. mais bis bi lan la la jaral. waaw Nabou nag jëmm jooju moom boo ma laajee si moom dama siy sawar man awma différence sama diggante ak Wally man pour man may Wally mooy man ndax nit ki bu la xebalu sa bés yow woo koo xebal bésam man ku ne xam ne ku xam Omar Seba ku ne xam ne lu mu xeloo ne Wally da si dem ba jeex te sans mu ciy laaj leen nag ki lenn lépp daal naturel sama diggante ak moom kon bu amul lu dul bésam bi nag dara maa faral di wax ne boo xoolee Wally at mi yëpp ñaari bés si am muy mois de avril ak décembre mooy bal des femmes marraines muy 31 décembre ak mois de avril nga xam ne mooy waaw ak mois de avril nga xam ne mooy anniversaire te nit ñi amul lu di bésam suñu bés mooy bésu Wally mooy suñu bés ñu géejoon si CES nag buy fàttali ko ne 2017 lay njëkk a tëgg si CES 2017 lay njëkk a tëgg si CES tey ñu ñëwaat si 2025 ñuy feetee 40 ans Wally Ballago Seck bokk ko anniversaire bi tombé le 12 avril ñu nar a ñëw tey wàccee fi bam doon teew. mais yéen seen diggante kenn dootu ko on a tamlé parce que gis nañu jafe-jafe yi la fi dal ci diggante bi soutien bi nga xam ne Wally taxawu na la ci moment yooyu c'est pas donné à tout le monde. non waaw. Nabou loolu moom bu ma siy wax sama xol dafay tooy. ndax yaakaar naa man am naa droit wax ne à part sama famille. ku ma gën a jege ne Wally Seck gisuma. te la ma nekkoon ba ma si nekkee gisuma kenn à part sama famille moom dong laa gis. gisuma si keneen. ba ni nga génnee. ba ni may génnee gisuma keneen à part sama famille ku di Wally Ballago moo ma fay fekk moo may dalal mooy waxtaan ak man wax dëgg yàlla loolu bu wax jotee di ngeen si wax du bis boobu bés bi du bési loolu après loolu di ngeen si waxtaan mais li ma bëgg a xam sama diggante ak Wally mooy am na loo xam ne jaaduwul sax ma koy wax ñii du ko gis sama diggante ak moom mais damay wax toujours yàlla xam na ne. barke Seydina Mohamed dama koy wax am rek ñëpp di ko dégg dama naan lépp lu naa daay Wally Seck ci lu métti da këpp sama kaw parce que lim def nag man moo tax Aliou Seck mi bokk ndey ak baay dox na ma Omar ma ne ko naa mu ne ma ñun de ñun ñu bokk ak Wally Seck ndey ak baay ñun xam leen fu la Wally Seck teg même yow boo ko xamul ñun xam leen fu la Wally Seck teg te yow am nga si Wally loo xam ne ñun ñu bokk ak moom ndey ak baay sama ñu ko am kon loolu dafa nekk loo xam ne lu formidable la sama diggante ak moom Wally daal mooy Omar Seba moo di Wally yàlla la fal cat amiin su ma yàlla VIP précise la madame Laal déet kooku nag moom soxna Aïdara moom dama ko nobo ba gëmeewu ma ko wax dëgg yàlla bébé je t'aime fort en tout cas daal man daal bu ma yàlla bëgg na ma bàyyeeg soxna daal nam naa la ba noppi daal sama sœur booy madame Seck gis naa teraanga ji rëy na si man gis naa yëg-yëg gi rëy na si man wax dëgg yàlla Wally mënoon na ma teg 100 nga wàccee ma teg ma 25 mais Wally dama teg 100 nga yóbbu ma 200 loolu bu amee jigéen ju baax moo ko man kon madame Seck maa ngi lay wax ne je t'aime fort Omar Seba vous dit merci encore une fois I love you. mu ngi noonu Omar merci beaucoup. bis bi taar merci. day daw caméra moo tax ma poñe ko donc mu ngi noonu mais Bamba tey bis bi noo ko dundee anniversaire Wally Ballago Seck muy fête. mais dama ragal jongal la. Mari Ndiaye Ba Demba doomu Wally Ballago Seck 100% topp leen live bi sama gars yi topp leen live bi. topp leen live bi. acca topp leen live bi gars yi sama gars yi mu ngi noonu. topp leen live bi. doxalal laf cat yow amal jàmm rek. may ñu wax ñu la ngeen di pare tey ci waaw.